وعن بلا سخات مصغى دلي من باني دايما أنصار لا يكل لا دان أبارك مغلومات من وارتخالنا وفي هجام من سارا إن الذين إلى سرزار خرق سادو زيارتي فارخ داريني أوسارا إن الذين إلى سرسار خارق الزمان زيارتي فارغ دارين أشارة إن الذين إلى سرسار خارق الزمان زيارتي فارغ دارين أشارة ربي بما يسره حسن قد فجاء بجاه عبد الإيمان لله قد لجاء حمدي لرب كريم من لا شريك له وصدري اليوم نور رجعت عن ملاء محمد صلوا تلاه في أباد عليه في مزبيه كل بكلاء أدعو إله الذي همت مواهبه لجملة الخلق من يختار من براء ناجيته جلاء ومن وكرماني تكريم غد وكل لمن لها البريء رحمات غد الجامي عن خلق رحمة من يغني عن الشريمان قرآنه قراءة أمة المصطفى عن كل مفسدات ولترحم الخلق يا من جازهم بداء يا مالك الملك يا من جل عن خوادم ارحم جميع الورى يا هادي الرداء موت ما خدناها والقلب من درار بجاه عبد الإيمان لله قد لجاء محاوت ما خدناها والقلب من درار بجاه عبد الإيمان لله قد لجاء بشراك يا أرداته بل يوما التغالى كل البلاد سيسين في كل عولة أسى الخديم اللاسي نجى المريدين من كيد المريد فاها زاشوال والعمال فميذ لدين فكيلا يشر به بلاد مغن يرى بلاد يبغي به بدالا هو الإمام اللاسي مقام تشائله فسائله سقيئة بفوق ما شاء الله فللورى كنبي سلعف من ما إله ودافع عن جانب الخلق كل بالا إن كان ذا سيقود الأمثال مستعيلا فما دعو خير الورى قد شار مرتعيلا لا تقي سقم الدنيا أقاتبة سوار دار بي والعلم والعمل يغب ولا تخال العلوم فرا يجالس القطب إلى شهادة الفضلاء في الأغزو شدة القاس العلوم على
من لم يكن من جميع الخلق ممتشلا لم يترك الخلق واسا من واسلين إن كان نزال سيخ بالأمثال والسعيلا يوم رجو إلى توبا خد تيمم يا ونوتا فكل سؤن قد أشلا ميم وغاء والميم شاكلة واو وميم وسين فاقتشن بلا ثم شلات على خير ولا وعلا من أدرك توبا به فاسد بكل علا ويين داب من وين عاصر توبا خادم المصطفى يجن نغور كوكوي باي سيرن مودو مصطفى امباكي ويين باي داب اك باي سيرن فالو امباكي اك باي سيرن بارا امباكي man wayna serigne touba yennu gor baye cheikh abdullah hadat serigne salih mbake woyle serigne touba itatulen ci kaw ñu tag serigne touba mbake woyle ndam man wayna serigne touba def len li lu maga khalif rasulullah boko yaakar man khalif woyle ndam man wayna serigne touba boko yaakar jamni khalif rasulullah yennu gor modu bamba ji bamba amadu yaay borom jaarim ken bamba lu ko bamba kuy bamba sa bamba te bamba ko bamba ji amadu borom jaarim ko bañ bamba don sa bamba rey bop khadim al mustafa de beli yu magal borom touba jaarim bokoy baye serigne fallu mbacke mami serigne mutaka mbacke borom touba bokoy baye serigne chalou beli no magal khalifa senegal bokoy baye serigne chalou beli no magal khalifa senegal bokoy baye serigne tala beli no magal baye sa momad lalin bara bokoy baye jonne fatia beli no magal baye sa momad al fadil bokoy mami serigne fallu khadim rasulullah jannu gor bokoy yakari janna je wal taje wal da du babbi taxe xof la no te seytane delu si du nu sekal bamba do mi mam jaara xof la nan ayya sa minallahi ahmadu borom jan ni dem na je wal tajeul iblisa isna de do bi awali dan tu babbi taxe xul bokoy baye serigne mutala delu si du nu sekal bamba do mi mam jaara ana sok baye serigne tubay dem na je wal tajeul dan tu babbi taxe xul ana sok baye serigne tubay delu si du nu sekal bamba do mi mam jaara lo wer lo si du ne se khal bamba do mi mam jaara lo wer di ngay ligeye sa borom mam khadimo bokoy baye serigne fall ñepp bawé di won sen borom bokoy mam cheikh abdou kari ragal sen morom bokoy mam serigne moutaha bokoy de sa borom di ragal sa morom bokoy baye serigne basirou ñu na ñew nga wé tak sa borom sen bamba yaay jen way sen bamba yaay jen way sen bamba yaay jen way ta fere ndol aminata ya don ndol aminata touba di sun madinata yaay weru ci wa kharnu bi ya le khawaita ne khatas bokoy jambay ci kharnu bi amo fi ma li dale fi ba wesu fas yow la nu jebal kharnu bi rawa nga ne lu ya khoyo ya te ki touba daw basar ngir na ru gor ak fasu ba rawante wul ti kharnu bi ya fadilan faddalu al qalla bokoy baye cheikh abdou karim ya man bi farqan al imlaq borom ni nek sam borom tuba borom dem la kaya wali bawan borom tuba sam da do tu fi je qabadan borom tuba bogo bogo so bu sey falu ke wali war la ban lan okoy bay sey lo dem la kaya wali bawan da do tu fi je qabadan borom rakal di ak moy ya gize allahumma dulami ram di ak moy bay za abdul karim rak di ak moy baye abdul karim musallilo rafla jeex moy baye serigne alaji marafallilo yere jeex moy baye serigne dil abdou fata mufallilo borom ko du dadi ji mo mutara di re fallu touba abdou fata mufallilo baye serigne abo nan tag ahmadou lamin mom la nu may siral mason bokoy na so na mi ko lo akla fe sabani gol bokoy yakari mam khadim jay jende bay bakalam di khardou bi
Batin bajakal la kajor moy mami sirin khali lelal jambari cheikhul khali batin bajakal la kajor borom rek de motax ñu fal ko lam jabim muhammadul lamin bar boko ci sem ngay ba ngay nekul lu ma ci xarno bi bay sen sinni mu fajar jo mo ca gëna gaju de li ma gazé muhammad lamin bar la borom kedd gel ma ke kajor fajar jo mo ca gëna gaw lu wax borom am mu ne waw day fal di folli ci lu gaw mat na ragal ci xarno bi ali qanna darajam bune jalan isafi jam naram naram disafi mam ramal ko warna kanu bin serign mulla sa chosan bawe dili mala wax jangal mu nawiru bune yana bo serign ba talif nay tere yusi tabire jomal nay fore sheikh baramak momado ba imadulamin momadulamin Serigne Bara Mbacke Jaay Ba Awulen Bara Imadulamin Mamadulamin Ba Serigne Bara Mbacke Jaay Ba Yawlanu Ya Karfi Yawlanu Ya Karfi Yawlanu Ya Karfalu Jamba Yawlanu Ya Karfi Yawlanu Ya Karfi Yaulanu ya karabalan Yaulanu ya karabalan Yen waje ke sembara wotena barisa kaya yen waje ke sembara wotena barisa kaya inuma aminatolo Serigne Bara Jambarla
Je suis un homme qui a été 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 un homme
kulen ko joxati sen man dox nañu wallahi te ñu xam sen bokku lañu la yor na ay firnde gi ci len gis na sen wayef mu ci li ngeen mel waye nak dafa da neena won la fon billahi legi jox la fi nekkon ba tay billahi jogu fe kulen di beglo yalla beglo la bada kuleni merlo yalla merlo la bada ku wedi ji wax na top yi bat ku dana ke ma sheikh baramake mo may mama ko du kassa lo xamne ken masko may ci gayile mbaga yalla mama ko du kassa du lak fi ak yowmal qiyam sawara galat la ci mom billahi walahi sawara galat la ci mom ahmadul amin yawmi amomorom toño mi lef te ki ragal nga sa borom waaw gërëm na leen ya na aje gëna fa faju baaxa baax ndax té santam na bu baax lepp kin andal mom mom da yéme lool dara ci la ciel mom ndax té da lan def di dindi bu bay neex day def di dindi dina fat aje mo ci gëna daal lu wax borom mo ne waaw ko nga xamne kon koku ko amul fulla la nak seigne bar ko amul fulla da wax na ne seigne mourou mustapha magni dañu mësona tok ci ben garab garab gi lonko yereb seigne mourou mustapha seigne bara dafa tal garab gi dana sama mak kenn du ko yobbu su geej gi may xolé bobu magni la don lem walé moy seigne ay ñom mam tierno ibrahim damal daru magni ngam ci ne rak ñi dañu woté rak ci seigne bi ar kam lan ci saher way mom ngir am pass pass ak yene mo waral mu def lolou dane sama mak ken nako yob ci geej gi may tok di xole dal tal garan no xol ko no pass pass mi am kon nak na defar mbir yeb amin na xamna ne yene ma gëna xam ci téré yi mbind dane man bara kuma sop am ay leer lolou moko bind te kuma sop do dem sawar lolou bo demé ci téré don bi jangumako waye yene mako gëna xam kon nak na sëriñ bi fajj aaji yépp ci doley koké ñong koy dagaan ci barké mam dem ndjaré nga xam ci né mom amuñu luddul mom donté suñu borom mo ñu téréle ci mom waaw nak mom duñ ñaaré mom buñ amé yene dëgg ci barké am lañu tim waaw na fajj aaji yépp di leen sante di leen gërëm ndaxté def lu bax dafa defé lol da ba gi yitté dik ñew di sikkar batu la ilaha illa allah ta amul benn lu ko raxola dara ndax dé ma ngi fatalé ko gamu ndjaré la yakarna bu djum ñu tok ak señ bi ci ñu ndjaré muy léral di netti batu la ilaha illa allah nga xamé won koku batu la ilaha illa allah mbot la mo xam ci ne yemina lol lama do wax seigne bara demb rek nako sekarci moy nuyo ak seigne ibrahim way xeside moy nuyo borom touba motax karam ma ñaan ko nako sa bo jangate xeside nang ko teje batu la ilaha illa allah kon lolou tant ak ngeerem la way nak man la yaskuru nas la yaskuru la ku du sante doomu armi do sante yalla parce tiant mom munul wessu tiant kon tiant ak ngeureum ñel na ñep di ñaan rek suñu borom fajj aaji yep sair ak batin la sahawatu ma wala ba'd kon yalla nako yalla def ci barke seigne touba ba ñoy jéglu ba sëriñ ci cadeau digal la rek bandal ya yon ñaan ya ko yo ya ñaan
dimbali ñu rek yaayar ñaan baay ben dimbali ñu rek sant nañ leen bu baaxa baaxa baax yéne ñaara seen bop sax nek Thank you.